واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّل وقلبي أرشدا. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ñi ñaan suñu borom subhanahu wa taala di ñu fi dajale mboolem yiw wuñ fi màngee suñ borom dencal nu ko te fulal nu ko defal nu ko fu ñuy jëriñ ëllëg ci darajey Seexul Xadiim. kon ñu fas yéene àndaat ak yéen ci thème bu am solo te mooy naka lañuy faye julli yi nga xam ne moo faat nit ki, waaye xadaa'ul fawaa'id wa salaatul masbuuq ak julli ki nga xam ne imaam da ko raw. julli yi nga xamante ne bii dafa faat nit ki nag mën nañ koo séddale ci ñaari xaaj te mooy kasiirul fawaa'id ak yasiirul fawaa'id. mooy yi nga xamante ne bii da koo faat te doon julli yu bari yu yàgg, ak li ñuy wax yasiirul fawaa'id. borom xam-xam yi moom dëppoo nañ ci ne juróom benn ci kasiir yi la bokk, am juróom benn julli jëm kaw ci kasiirul fawaa'id yi la bokk, mooy ci julli yu bari yi. dëppoo nañ ci itam ci ñeenti julli jëm suuf ci yasiirul fawaa'id la bokk. moom la Seexul Xadim di wax amma yasiruha fa arba'u salaat wa duun la ma fawqaha inda thiqat. mooy ñeenti julli jëm suuf moom dëppoo nañ ci ne ci yasirul fawaid la bokk. léegi nag juróom benn jëm kaw moom itam dëppoo nañ ci ne ci kasirul fawaid la bokk. ñu bàyyi xel ne nag jaam bi saa bu xasee doon mukallaf wala boog shurutu taklif yi saa bu xasee dal ci kawam, li dalee booba ba jamono bi mu toll mboolem julli yu ko fi faat da ko war a fay. dafa war ci moom mu fay julli yooyu, ak doonte sax ay at la, doonte ay weer la, lu mu yàgg-yàgg du ko wàcce mukk, day war ci moom mu fay ko. fay googu nag toftale gi sartuñ ko ci mu toftale ko comme nam doone woon, waaye nag sopp nañ ko ci, ndax amaana mën naa bañ a xam julli yee nañ toftaloo dëgg-dëgg. waaye nag fay gi moom lu war la ci moom mu def ko. bu dee julli yu bari nag te xamut limub julli yooye nañ toll, nam koy xiyaasee mooy ne day jàpp li gën a net ci xolam ci xelam. masalan bu fekkee moom ci misaal rek, bu fekkee ba muy am fukki at ak juróom la suratu taklif yi dal ci kawam, waaye nag diinaa lim am fukki at ak juróom ba mi ngi ci fukki at ak juróom ñettam julliwut génn julli farata, kon boobaa day xiyaas ñaari at yooyu rek ñaata julli farata moo fa war a dox mu julli lu toll noonu ci li gën a not ci xelam. masalan bu doon day sikk sàkka ci juróom-ñeentam fukk, day jàpp fukk yi nga xam ne moo ëpp moo gën a not ci xelam. xeetu fayin wi nag sëriñ bi mi ngi ci jox benn stratégie, di joxe stratégie nga xam ne julli yu bari yu mel noonu amaana topp di fay rek mën naa yokkatloo nit ki. waaye bu fekkee yow da ngay def saa boo jullee julli farata fexe ba julli juróomi julli yu mel ne julli farata googu nga julli bu yàggee rek nga xam ne bis bu nekk danga ci fay julli juróomi bis. maanaam boo jullee suba julli yeneen juróomi julli ci suba, boo jullee tisbaar def noonu, takkusaan ba mboolem julli juróom yi mat. kon loolu boo ko defee da ngay gis ne bis bu nekk rek waxtu bu nekk rek julli nga ci julli juróomi julli. loolu boo ko defee bu yàggee tuuti rek da nga daal di matal sa boori julli yooyu. moom lay wax naan wa kullu man fi kulli yawmin salla xamsan min al ayaami fi l musalla fa innahu laysa min al mufarritin bal innahu yuaddu min mujtahidin. mooy li ñu doon wax sànq. moom mii nga xam ne dafa amee bari julli nag am na ci xeeti nawaafil yoo xam ne dañ ko koy tere. am na ci yoo xam ne nag dañ ko koy may, waaye am na ci yoo xam ne dañ ko koy tere, ndax li gën a yee ci moom mooy mu dem fay bari julli yooyu yi mu amee. lu ci mel ne xeeti naafile tarawix yi, naafilay guddi yi,
wala xeeti naafila yoor wala yu mel noonu boobaa dañ ko koy tere. kon moom mi nga xam ne dafa amee bari julli am na xeeti julli yoo xam ne dañ ko koy tere, am na ci yoo xam ne nag des na ko may. bokk na ci yiñ koy tere lu mel ne xeeti nawaafil yi, lu mel ne julli yoor wala xeeti tarawix yi, naafilay guddi yi, ndax diir bi muy def loolu dem fay julli farata yi moo gën a yey ci moom. tere googu nag du tereg war waaye nag tereg sopp rek la. bokk na ci naafile yi ñu koy may nag mooy lu mel ne jullik fajar wala salaatul witr bu fekkee yi ko faat bariwut, xeet yu mel noonu dañ ko koy may. ak itam julli gu nekk nam ko faatee noonu yi la koy fayee, maanaam julli goo xam ne ba mu koy faat ci ab tukki la nekkoon bu koy fay même bu ko fekkee ci ak teew ci nam ko faatee noonu la koy fayee. masalan bu tukki woon tukki boo xam ne manis na caa wàññi julli ci tisbaar mu toll waxtu tisbaar bu koy fay nga xam ne ñaari rakka la wala julli bu koy fay doonte fekk na mu ñibbisi ca tukki boobu yi tamit ñaari rakka yooyu kopp lay fay. kon loolu mooy kasiirul fawaat. bu dee yasiirul fawaat nag moom comme niñ ko junjee sànq ci bayit woowu sëñ bi wax nga xam ne mooy lu tàmbalee ci ñeenti julli jëm suuf, moom nag bokkut ak yee nga xam ne dañ naan la da nga koy fay waaye nag toftale gi warut. moom toftale gi dafa war. koo xamee dafa amee barub julli lu toll ci ñeenti julli wala lu yées ñeenti julli yooyu yi day war ci moom mu fay ko, waaye nag day war ci moom itam mu toftale fay googi. ci biir yasirul fawaat googi nag dafa am yoo xamante ni bii ñoo bokk waxtu, julli yoo xam ne ñoo bokk waxtu, lu mel ne takkusaan ak tisbaar ak lu mel ne timis ak gee nga xam ne ñoo bokk waxtu. bu dee yoo xam ne ñoo bokk waxtu nag moom boobaa day doon waajib ba noppi doon sartu sixa ci jullig ñaareel gi. maanaam koo xamante ni bii dafa amee woon borub jullig tisbaar bëgg a ñëw julli takkusaan te julleegut tisbaar, kon bu boobaa takkusaan jii mu bëgg a julli du baax, ndax daa doon waajib ci moom, maanaam dafa war ci moom mu jiital tisbaar ji ba noppi doog a julli takkusaan ji. loolu nag mooy bu fekkee waxtu wa xañ na fa, maanaam bu fekkee waxtu wi lu tolloog mu mën a julli tisbaar julli takkusaan xañ na fi. masalan waxtu wi lu tolloog juróomi rakka xaj na fi nga xam ne mën naa julli ñeent ci jullik tisbaar gi dawal benn ci jullik takkusaan gi, ndax julli moom boo xasee am benn rakka ci waxtu wi rek mel na ne julli nga ci waxtu wi. amaa nag bu yéesee loolu nga xam ne ci ñeenti rakka képp la toll wala lu ko yées, kon bu boobaa da koy jagleel julli gi mujj gi te mooy takkusaan. kon tisbaar ji mu mujj doon ci fawaid yi. bu dee yoo xamante ni bii bokkuñ waxtu nag moom day war ci moom mu toftale ko, waaye nag doonut chart. lu mel ne suba ak tisbaar nga xam ne bokkuñ waxtu, masalan ku amee woon borub suba ba tisbaar mu bëgg a julli tisbaar googi te julleegu suba, day war ci moom mu julli suba ba noppi doogu julli tisbaar. waaye nag bu fekkente ne daa jiital tisbaar ji ci suba ji, du dee tisbaar ji dana baax, waaye bu fekkee moo ko tey nag moom day am bàkkaar ci loolu yi mu def, waaye nag du tee tisbaaram jooji dana baax. bu dee li ñuy wax moom la loolu li ñuy wax ni sànq moom la borom misbaax di wax naan mashtaraka waqtan wujuban mustarat tartibuhu wa xayru za shartun faqat, mooy yoo xam ne bokkaale wuñu waxtu moom waajib lay doon waaye du doon chart ci wéru julli ñaareel gi. waaye yoo xamante ni bii ñoo bokk waxtu nag moom day doon waajib ba noppi doon chart ci wéru julli ñaareel gi, maanaam day faaw da ngay julli gu njëkk ga ba noppi doog a julli ñaareel gi. bu dee ñi nga xamante ne bii fay waru leen, maanaam fay julli yooyu nga xam ne moo leen faat waru leen, mooy lu ci mel ne li ñuy wax dof, maanaam ku fi xelam nekkut ku dof nag moom daanaka moo soxna su am ngànt sorewuñ, ndax ñoom dañuy fay bori koor yi waaye duñ fay bëri julli yi. borom Muxarribul Maxsuul mi ngi ko doon wax ci bi muy wax suratu taklif ñu waxtee ba ci kasa xududu zihni wal majnuni fii qadaau sawmi lil jadidi yaqtafi, mooy bori koor yi moom majnun da koy fay ndax luñ ko toggaat la après, waaye nag bari julli yi moom du ko fay, moo jigéen ju gis ngante ñoo yem foofu. ba tey itam ku xëm koo xamante ni bii diiraa waxtu wi yépp da koo xam, da koo tàggoo ak sagoom te du ci tayeefam,
kooku ba tey du fay bari julli loolu nag li ñuy seq ak médecins yi léeg-léeg mën na cee dugg léeg-léeg nga gis koo xam ne yemuy seq ak médecins yi mën naa nuru lu mel noonu lool yooyu da ciy duggaale. ba tey tamit xale fay bari julli waru ko ndax surutu taklif yi matagut ci moom ndax moom toggaguñ ko jëf sax ba fay di ko war. mu des nelaw nag bu dee nelaw nag moom li gën a wér mooy du dugg ci yooyu mooy ne ki nga xamante ni bii daa nelaw waxtu bi yëpp bu yeewoo day fay bari julli yooyu day war ci moom mu fay ko bu fekkee ànd ci ëppal nag du taya fa la yu mel noonu moom du am bàkkaar ci yeexa julli googu waaye nag ala kulli xaal moom da koy fay masalan ku faatoon takkusaan ngir ay nelaw mel na ndaween bu jël lu ëpp rek wala suñ mbokki surafa yiw bëggu dallu lu ëpp ba takkusaan ji faat la boo jógee bu fekkee loolu ànd ta ku ëppal kon boobaa da nga koy fay rek waaye doo ci am bàkkaar mu des nag li ñuy wax salaatul masbuq mooy ki nga xam ne julli ki nga xam ne imaam da ko raw loolu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ndax kiñ raw lim julli ànd kook imaam ndax mooy njëlbeenu julleem wala mooy mujjug julleem maanaa loolu nag wuute googu nag maanaam daal ci misaal rek lu mel ne koo xam ne dafa dab imaam ci jullik timis ci rakkaam ñetteel bi nga xam ne moom am na rakkaam ñetteel bi ci imaam léegi nag dañoo wute foofu ndax moom rakkaam boobu yi mu dab ci timis ji ñetteelu rakkaam boobu mu dab ndax moom da koy considérer comme rakkaam bu njëkk wala da koy considérer comme ni mu dabee imaam rek ñetteelu rakkaam lay doon après mu fay ñaari njëkk wala da koy considérer rakkaam bu njëkk après mu fay ñaari mujj yi loolu wute nañ ci ala kulli haal aslu wute boobu nag day delluwaat ci ñaari xadis yi nga xam ne Abi Hurayra nettali na ko te mooy xadis yu wér Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iza sami'tum al iqamata famshu ila salaati wa alaykum bis sakinati wal waqaar wala tusri'u fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu benn riwaaya bi da ne fa atimmu beneen riwaaya bi ñëw ne faqdu ñaari baat yooyu nag moo waral wute bi ndax ñii dañoo màng jëm ci fa atimmu gi ñii jëm ci faqdu gi ala kulli haal li ñu fi itteel fii rek mooy li nga xam ne mazhab Malik wax na ko te mooy dafa jamhu ñaari xadis yi ci ne da ngay boole fay ak da ngay boole qada ak bina mooy alqadaau fi l aqwal wal binaau fi l afaal mooy da ngay boole fay wax ji ak jokk jëf ji loolu boo ko doon misaal ñu jël ci misaalu lu mel ne timis masalan tey boo ñëwoon fekk imaam ci ñetteelu rakkaab timis nga xam ne benn rakkaa nga fekkee ci moom ci mazhab Malik ñi wax ne da ngay def al qadaa fi l aqwal wal binaa fi l afaal nga xam ne ñetteelu rakkaa bi moom nga fekkee yow ci timis ñoom dañoo jàpp ne li nga fekk ci imaam mazhab Malik mooy sa njëlbeenu julli waaw ñetteelu rakkaa bi nga fekkee imaam mooy sa rakkaa bu njëkk da nga koy considérer comme sa rakkaa bu njëkk ci jëf kon yow nga xam ne bu imaam sëlmalee dese nga rakkaab ñaareel ak bom ñetteel ci jëf waaye nag bu dee ci wax nga bàyyi xel na rakkaab bu njëkk ba defagoo ko moo tax bu dee mazhab Malik boo imaam sëlmalee foofu boo jógee rakkaab ñaareel boobu yi ngay indi da ngay jàpp ne mooy sa rakkaab ñaareel ci jëf waaye nag mooy sa rakkaab bu njëkk ci wax moo waral nga fay jàng Fatiha ak saar biral ko comme nañ ko daan defee ci rakkaab bu njëkk ci timis comme nañ ko daan defee ci rakka bu njëkk ci timis mooy ci wax ji waaye bu dee ci da ngay considérer ne yaa ngi ci ñaareelu rakka ci timis ñaareelu rakka ci timis liñ ci baaxoo def mooy toog taaya kon boobaa da ngay toog nga taaya muy sa ñaareelu rakka nga jógaat indiwaat beneen boo xam ne da nga ciy considérer ne yaa ngi fay sa rakkaab ñetteel ci jëf waaye ci wax yaa ngi fay sa rakkaab ñaareel ci timis moo tax da nga fay jàngaat Fatiha ko saar boo noppee doog a mottali sa julli loolu nag wute bi feeñ na ci boo xoolee yeneen mazahib yi nga xam ne dañoo gis ne maam xadaa rek nga moom ngay def xadaa rek ngay def ndax dafa am ñu ne xadaa rek ngay def am ñu ne binaa rek ngay def imam Malik moom jamhu ñaari xadis yi ci na da ngay def al xadaa fi l aqwal wal binaa fi l afaal masalan tey boo jëlee ñi nga xam ne dañ ne da ngay def xadaa képp ci timis jooju ñu ko misaalee sànq bu dee da ngaa fekk imam ci ñetteelu rakka bi ci timis
nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñenn ci ñoom dañoo jàpp ne li nga dab ci imaam da nga koy considérer comme sa mujjug julli comme sa mujjug julli mooy sa ñetteelu rakka ci timis kon dese na la rakka bu njëkk ak rakka bu ñaareel ci loo war a fay kon léegi bu imaam sëlmalee da ngay jàpp ne yow rakka bu njëkk bu moom nga war a fay ak bu ñaareel da ngay jug nga julli rakka bu njëkk ba foofa xilaaf bi mooy ñoom bu ñu ñëwee duñ taaya ndax rakka bu njëkk baaxoowuñ cee taaya rakka bu njëkk kenn du ci taaya ndax dañoo jàpp ne kon ñoom dañoo jàpp ne da ngay fay rakka bu njëkk ba moo tax foofu doo fa taaya da ngay jug jàng Faatiha ku saar comme ni nga koy defee ci rakka bu njëkk ba rakka bu ñaareel nga defaat noonu doo toog taaya sëlmal nga gis na kon am na buute waaye nag lii leeral aslu masala bi fi mu jógee rek waaye ku ne xam na ne tatbiq bi moom te mooy pratique bi ku ne xam na ne imaam bu la rawee ci julli lu mel ne julli timis gii benn rakka boo jugee ñaari rakka yi ngay indiwaat yépp da nga ciy jàng Faatiha ak saar loolu ku ne xam na ko waaye nag leeral aslu masala bi fi mu jógee moo doonoon xemmem def bi ci loolu bu dee ki ñu raw ci julli nag bu dee ku ñu raw ci julli moo xam julli suba la wala tisbaar wala yeneen julli yépp niñ koy fayee yomb na ñu tàmbalee ci suba masalan julli suba tey bu la ci imam rawe woon benn rakka te benn rakka rek la ci mën a rawee sax nag bu la ci rawe woon ñaar da ngay mel ni kuy julli sa julli bopp rek bu la ci rawe woon benn rakka boo jugee da ngay jàng Faatiha ku saar waaye nag doo kàbbar mooy doo wax allahu akbar da ngay jug rek jàng Faatiha ku saar boo noppee continuer sa julli amma bu dee tisbaar ak takkusaan ak gee ñoom ñett moom ñoo yam nañ leen di fayee kuñ ci wax rek mën nga jàpp ne ka ci des noonu lañ koy fayee tisbaar tey wala boog nga jël ci takk-takk bu am solo bu neex a takk mooy ne buñ la ci rawee ñaari rakka maanaam buñ la ci rawee loo xam ne dafa tóol boo jugee doo wax allahu akbar lu tóol mooy ñett wala benn buñ la ci rawee lu tóolut nag moom boo jugee doo wax allahu akbar lu tóolut mooy ñaar wala ñeent te bu dee ñeent la waxoon nañ ko sànq da ngay mel ni kuy julli sa julli bopp rek masalan tisbaar tey boo ñëwoon fekk imam mu rawee la ñetti rakka nga xam ne benn rek nga fekkee yow kon boo jugee doo wax allahu akbar da ngay jug rek jàng Faatiha ku saar boo noppee toog taaya jógaat jàng Faatiha ku saar muy sam ñetteel jugaat jàng Faatiha képp muy sam ñeenteel noonu lañ koy fayee bu dee takkusaan ak gee itam noonu la même yoon bi la moom ngay jaaraat bu dee timis nag moom dafa wuute ak ñoom ci ni nga koy fayee te mooy ne bu fekkente ne da ngay xool bu imaam sëlmalee li nga war a fay bu fekkente ne dafa tóol boo jugee da ngay wax allahu akbar bu fekkente ne tóolut nag boo jugee doo wax allahu akbar loolu nag mën nga koo jaari ci weneen yoon bu la neexee loolu mooy lan mooy ne bu fekkente ne yow tey masalan da ngaa ñëw fekk imaam ci ñaareelu rakkaam maanaam fekkee nga ci ñaari rakkaam nga jug war a fay benn kon boo jugee da ngay wax allahu akbar da ngay wax allahu akbar jàng Faatiha ak saar boo noppee doo ko toog taay sëlmal continuer sa julli bu fekkente ne dala cee raw benn rakka nag nga jug war a fay ñaari rakka kon boobaa boo jugee doo wax allahu akbar kon timis moom dafa beru waaye mën nga ko takk bu yomb rek mooy ne boo jugee daal war a fay boo xalaatee ne benn nga war a fay rek kon da ngay jàpp ne da nga war a wax allahu akbar boo jàppee ne boo xamee ne ñaar nga war a fay nag moom boo jugee doo wax allahu akbar loolu takk bu yomb jàpp la ñu waxaale ne itam ki ñu raw ci julli bu fekkonte ne tey dafa ànd ak imaam bi war a sujjóotu xabla salaam da koy ànd ak moom lu mel ne tisbaar tey ku ñëwoon ànd ak imaam am nga ci ñaari rakka imaam bi def na luy waral sujjóot xabla salaam donte moo xam fekkee ko moo xam fekkee ko donte dem nga ci julli gi lu mat rakka rek da nga koy ànd ak moom kon bu baax buy sujjóot xabla salaam da ngay ànd ak moom sujjóotu xabla salaam boobu bu imaam sëlmalee nga jóg continuer li des ci sa julli léegi nag bu fekkente ne dafa def luy waral sujjóot ba'da salaam nag moom doo ko sujjóot bu fekkee dafa def luy waral ba'da salaam nag moom doo ko sujjóotagul waaye da ngay jóg continuer sa julli wala boog lu mel ne
imaam bi def luy waral sujjóot ba'da salaam mu sëlmal yow nga continuer sa julli ci sag fay yow nga defaat luy waral xabla salaam foofu kon bu boobaa dañ lay jàppee ku boole wàññi ak dolli ndax la imaam defoon muy waral ba'da ak dolli la woon yow lii nga defaat luy waral xabla salaam ak wàññi la moo tax da ngaa wale wàññi ak dolli foofu yow bala ngaa sëlmal da ngay sujjóot xabla salaam ngay sujjóot foofu xabla salaam ngay sujjóot ba tey itam julli ci mën nañoo leeralaale masalab julli ci ki nga xamante ni bii day wàññi julli ci ki nga xamante ni bii day wàññi ginnaaw ki nga xam ne day wàññi maanaam ki nga xam ne muqiim la maanaam tukkiwut di roy ci ki nga xamante ne bii day tukki loolu nag gënut tàmbuwuñ ko gënut li gën mooy muqiim jiite muqiim musaafir ak musaafir waaye nag loolu bu amee tey masalan bu waaye doon tukki keneen ñëw roy ci gannaawam koo xam ne muqiim la daa war a mottali ak julleem kon bu boobaa lu mel ne bu doon tisbaar la tey tisbaar ñu bàyyi xel na nag wàññi julli suba ak timis bokku ci suba ak timis bokku ci timis kenn du ko wàññi suba itam kenn du ko wàññi kon tisbaar moo ciy dugg ak takkusaan ak timis ak gée xam ne ñaari rakkaa lay julli léegi bu fekkee musaafir bi moom ñaari rakkaa la war a julli te muqiim bi ñeenti rakkaa la war a julli mu roy ci ginnaawam kon bu boobaa daa war a matal moom daa war a matal ak julleem léegi nag safaan bu amoon mooy ne muqiim wala boog musaafir roy ci ginnaaw muqiim kon bu baax moom xalaa ko leen day mottali ak julleem moom day mottali ak julleem ndax daa imaam bi nga topp day war ci yow nga roy ko ci adadu rakka maanaam limu rakka yi muy julli day war ci yow nga roy ko ci ala kulli xaal kon loolu lañ ñëwoon ngir ànd ko ak yéen mel ne waxtu wi jege na lool ñuy ñaan yàlla suñu borom lépp lu fi ñuy wax de rek lépp lu fi jub ñu xam ne ci soobare suñu borom la ak ci xéewalam lépp lu fi dëng itam ñu xam ne manqué teg doomu aadama la ak suñu gàttub xam-xam di ñaanal yàlla suñu borom Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko mu àggale mboolem naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal Cheikhana Ahmad al Qadim te ñu ànd ko ak moom di ñaanal itam kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk barab bii di doxal liggéey bi ci njiital sëñ Ahmadou Badawi di ko ñaanal suñu borom gën koo kattanal gën koo wéral ak mboolem ñi ànd ak moom liggéey bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي